dal leen ak jàmm ci sunu chaîne ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ni ku bees nga. tey jii nag ñi ngi leen indil histoire Aminata ak Rokhaya. Aminata ak Rokhaya nag ay xarit lañu woon yu daan ànd depuis ba nekkee xale ba tey. ñoom ñaar li nu rawantee sax bariwul. ñi ngi juddoo woon fii ci Dakar quartier bu ñuy wax Médina. seen yaay yi nag ñoom ñaar ñoo daan ànd lu yàgg lu jiitu juddu Aminata ak Rokhaya. seen ñaari yaay yi sax dañu woon dañuy yar Aminata ak Rokhaya comme ñu bokk ndey ak baay. Aminata ak Rokhaya nag lépp ñoom ñaaka doon bokk ba nekkee xale. ñoo duggandoo école bokkoon benn classe bokk benn alxuraan bindaan jàngee. même fetu tabaski wala korité sax Aminata ak Rokhaya dañ daan oteesu. bañ naka ba waa dëkk bi sax Adama ak Awa la leen daan woowee parce que fun daan nekk ñoom ñaarey ànd foo gis kenn ki rek daa gis keneen ki ci wetam. mais Rokhaya nag moom moo sutoon Aminata nekk benn jigéen bu élégante yor benn reetaan bu neex ak baat boo xamante ni góor bu ko daan dégg danga koy nopp. bañ naka ba góoru koñ bi yëpp Rokhaya rek lan daan waxtaanee. Aminata nag moom moo gënoon calme ba pare nekk jàngkat. moom daal benn génie la woon rek bu sérieuse. mais moom loolu dérangé wu ko sax lenn rek moo ko ñoroon bëgg gi mu bëgg Rokhaya ak confiance bi mu am ci moom loolu rek moo ko amaloon yitte. mais li année yi di gën a dem Rokhaya moom dem na ba université Cheikh Anta Diop foofu la doon jàngee lettre moderne la doon def. mu demoon ba nekk nit ku siiw ndax rafet gi mu rafet ak jàng bi nga xamante ni moom rek moo ko yitteeloon. Aminata nag moom ba mu amee bac demul université mais dafa dem wuti liggéey feneen pour mën a dimbali fameem. mais lu seen yoon yi wute ñoom ñaar ñëpp ba tey ñi ngi gën a jegeyantoo nekk ay meilleurs amis. bu Aminata daan xëy ba wàcc wala Rokhaya tamit jàngi ba wàcc guddi gi yëpp ñoom ñaar ñooy nekk di waxtaan seen ay rêve seen ay projet de mariage voyage yi ñu war a def et tout daaw ñu nëbbante dara. lu kenn ki xam rek keneen ki da koy xam balaa guddi di jot. mais lépp dafa commencé changer ndax benn ngénte moo amoon ñu invité ci Aminata ak Rokhaya. ñoom ñaar nag ban fa demee Rokhaya dafa xamante ak benn góor bu ñuy wax Cheikh nag benn ingénieur la woon ku rafet jantal. ñoom ñaar ci leen jëlante contact ñu commencé waxtaan ba amour dugg seen diggante. ñoom ñaar nag ba nu commencé génn yàggul noonu rek Cheikh demandé Rokhaya en mariage. nouvelle bi nag ba mu commencé siiw waa quartier bi ñëpp a kontaan ci Rokhaya ndax Rokhaya moom baax na yaru na yëg na nit xam na fi muy teg tànkam te tamit moom jàngkat la woon. si leen commencé nag nekk seen préparation de mariage. mais Rokhaya moom ba mu demee ba ci Aminata pour wax que nouvelle bi Aminata faire semblant mel ni ku kontaan fekk moom kontaanu si xol bi mi ngi metti fiiraange commencé dugg. ndegete moom Aminata dafa masoon bëgg Cheikh mais waxu ko dara ndax moom ak Cheikh mas nañ gisante avant Cheikh ak Rokhaya di gisante benn mariage. ñoom ñaar nag jour boobu ban xoolante dan reetaan ku nekk dem yoonam mais reetaan boobu moom Aminata mbëggeel daf ci juddu. mais waxul dara Cheikh tamit dem yoonam ba muy gis Rokhaya di ko demander en mariage. Aminata nag loolu metti na ko torop ndax bu gisee Cheikh ak Rokhaya dafay am lu ko metti. mais lu temps bi di gën a dem Aminata di gën a fiir di soxor ci diggante Cheikh ak Rokhaya. commencé mel na lu leen di surveiller ñoom ñaar fun dem Aminata la leen di topp di leen yërndu
dem ba dara ump ko ci diggante Cheikh ak Roqaya mais bu leen di gis ñoom ñaar ñu kontaan rek xolam day metti. xolam leen rek a ci nekk lu dul yàq diggante bi. day tëdd ay guddi du mën nelaw du xam nu muy def ba yàq diggante Cheikh ak Roqaya. un jour mu dem xooli benn bàjjanam bu ñuy wax Faatu nag moom dëkk bi ñëpp a ko xamoon ndax moom dem sëriñ yàq ay diggante yàq ay nit moom waa dëkk bi loolu rek lan ko doon seedeel. ci la Aminata ñëw waxtaan ak moom ba mu waxtaanee ak moom nag Faatu ni que maa fii gis nga diggante bi boo ko bàyyee mu continuer yow ci sa jëmmu bopp feebar ngay def te boo fi feebaree dee rek ngay def te soo ci deewee yow yaa perte ñoom ñaar ñu continuer seen relation di dund seen bëggeel kon nag yàqal diggante bi. Aminata nag xawoon na hésiter tuuti mais bu toogee xalaat Cheikh ak Roqaya ni ñuy dundee seen mbëggeel te moom mu waroon dund mbëggeel boobu moom ak Cheikh ci la ni tànta ji d'accord na ñu yàq diggante Cheikh ak Roqaya. ci suba gi ci la ko tàntaam yóbbu ci benn sëriñ bu nekkoon ci benn village. sëriñ bi nag sëriñ bu aay la. ba Aminata ñëwee expliquer histoire bi sëriñ bi ni ko d'accord pare naa pour yàq diggante bi mais dag may jox xaalis bu bari. Aminata ni ko diggante bi na yàqu loolu jaral na ma lépp loo ma laaj ci àdduna rek man pare naa pour jox la ka ndax diggante boobu bëgguma mu dem na yàqu tay. sëriñ bi nag si la ko jox benn téere ak ay sunguf te lii nii boo demee danga koy suul ci seen buntu néeg boo ko fa defee seen diggante dina mel ni poson maanaam ñoom ñaar dama leen di dëddale ba kenn dootul bëgg gis moroomam. Aminata nag ba mu dellu see Dakar mu bàyyi ba guddi mu ñëw ba ci buntu néegu Roqaya suul fa benn téere dem ci parfum wu Roqaya def ci poudre bi ko sëriñ bi joxoon. ñu toog quelque temps résultat yi commencé feeñ. Cheikh commencé di génn di dem yoonam di xuloo ak Roqaya détail sur détail du ko may dara lu Roqaya def Cheikh ni ko du noonu ñoom ñaar seen ay rab déggootul ñu mel ni xaj ak muus ci biir kër gi juboo watun defatun dara. Roqaya moom comprendrewul nu mu demee toujours danaan Cheikh yow Cheikh lan la masoo mel nii yow nga xamante ni daawoo sax siggi xool nit lu ma daan bëgg danga ciy dox mais léegi mënuma am ci yow dara lu ma la wax nga bañ danga may yuuxu di ma dóor di ma saaga te loolu masul am sunu diggante lan moo xew. mais Cheikh ba tey du ko jox explication bu leer. Cheikh mujj gi dafay dox di waxtu naan man lan moo ma dal man mesuma mel nii moom sax ni mu meloon daka jaaxal. loolu tamit gën a jàpp Roqaya ba moom tamit mu commencé feebar boole kaak li ko Aminata defoon amatul appétit fu mu toll dafay sonn rek di sëqët guddi gi muy toog di gént yi ñàng sax di tiit bu yeewoo day ñaq tooy xepp. hôpital bu nekk mu dem fa mais buñ demee dañuy def ay analyse def lépp mais duñ gis benn feebar te moom boo ko gisee mi ngi gën a jeex di dem du lekk du naan. jëkkëram abandonné ko mu boole kaak feebar bi di xalaat Roqaya moom dem ba ñëpp yaakaar ni Roqaya mi dootul dundati moom day dee rek te lépp xarit rek moo ko teg xarit bi nga xamante ni ñoom ñaar depuis xale ñoo daan ànd ba léegi moom moo ko def loolu. waa koñ bi nag ñëpp ñi ngi waxtaane naan ñaar ñii nii nin meloon nin bëggante woon ñii nii dañ leen sëriñtu. un jour benn jaaykatu beñe boo xamante ni ñëpp a ko respecté woon moo gis yaayu Roqaya marché ni que yow sa doom ji den ko liggéey te am na benn sëriñ boo xamante ni boo fa demee moom dina ko faj. yaayu Roqaya xalaat ni moom dem na fépp gisuñu dara fu nekk dem nañ fa gisuñu dara
loolu rek moo fi sës dem xooli sëriñ pour mu faj Roqaya. ban demee si sëriñ nag sëriñ bi ni yaayu Roqaya kii nii nit ku ko jege koo xamante ni toujours ñoom ñaar ñooy ànd moom moo ko soxore ba liggéey ka ba mu feebar nii te boo jógul si sa doom si dee lay mujj. Roqaya nag toog xalaat ni moom kan moo ko war a def nii ndax moom kenn rek moo ko jege benn xarit la am muy Aminata mais moom xelam xalaatul ni sax Aminata moo ko def lii mais lu mu xalaat toog ba si yàgg ni xam ni lii nii Aminata rek moo ko mën def keneen mënu ko def si entourage am parce que moom Aminata moo xamoon léppam Aminata daal moo doon léppam à part jëkkëram. mais moom ba tey gëmul loolu un jour mu ni faaw ma invité Aminata mu ñëw fii ñu waxtaan. jour bi mu invité Aminata ñëw toog Roqaya ni ko Aminata man dama la bëgg comme sama rakk bi nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay maag yow depuis xale ba léegi ñooy ànd nekkatuñ sax ay xarit ay doomu ndey lan te suñ ñaari yaay ñoo daan ànd ba nii maag yow ñuy ànd kon loolu lu yàgg la yow wax ma dëgg rek lan nga def sama diggante ak Cheikh lan nga ma def man mii nii. Aminata commencé weddi naan nga yow Roqaya xam nga ni man duma la def loolu mag yow depuis xale ba léegi ñun ñaar ñooy ànd man fu nekk dem naa fa pour wutal la ay ñaan ndax nga tane man yow rek laa bëgg yow yaay sama xarit yaay sama doomu ndey xam nga ni duma la def loolu mais Roqaya moom di insister di ko laaj commencé ko indil ay preuve yi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi wax. Aminata xam ni pexe amatul si la commencé avouer ni que man dama masa soxor sama diggante ak yow depuis ma gis la nga nekk ak Cheikh ba léegi dama si fiir ndax man Cheikh dama ko masa bëgg moo tax. après Aminata si la wax Roqaya ni que li nga feebar yépp man ma récupéré sa jëkkër nekk ak moom ba maag moom ñu mujj mariage man maa ko dëddale ak yow taqalikew ko ak sagoom ba indi ko si man ba mu nekk ak man maag moom ñuy génn ba am takk suuf sax la ma Cheikh def waa dëkk bi kenn yëgu ko. Aminata si la commencé jooy naan Roqaya baal ma àq man li ma def nii jalousie rek moo ma ko defloo moo tax ma dëddale la ak sa jëkkër liggéey la ba nga feebar nii ma dem ànd ak sa jëkkër mu takk ma takk suuf ba maag moom ñu nekk te maa ngi nii sëy bi awma ci bànneex fu ma tëdd ba guddi yow rek laay gis may réccu li ma def nii xam ni man duma xarit bu baax yow teraanga bi ma jiiñ yépp maag yow nga xamante ni depuis xale ñooy ànd lii nii waroon naa ko def ñépp ba mu des yow ndax yow fi nga ma toll ni nga daan dundeek man li nga ma defal yépp waruma la woon def nii. si la ko wax nag Cheikh moom deful dara lépp man la man ma bon sama bonu bopp liggéey leen yéen ñaar dem séduire Cheikh liggéey ko ba mu topp ma ba takk ma takk suuf. si la ni ka man mérité wu ma sax dundu mérité wu ma nekk sa xarit ndax yow xarit bu baax nga depuis xale ba léegi masoo soppeeku ni nga masa mel man kay Aminata man maay nit bu bon dem di la liggéey ba nga feebar nii nekk si dundu ak dee ma nangu sa jëkkër tourné bopp bi ba nga xamante ni bëggatu la gis. Roqaya moom xamatul lu muy def mi ngi noppi sëgg xol bi mel ni dan ko daggatee. si la ni ka yow Aminata yow mi nga xamante ni dama la def comme sama rakk bi ma bokk ndey ak baay yow yaa ma mën def nii man kon àdduna bi nit lu ma fi mën di def mënatuma metti parce que yow li nga ma def xaaroon naa ko ci keneen ba mu des yow. après loolu si lan annulé mariage Cheikh ak Aminata mais Cheikh moom daa mujj rus xamatul sax nan lay jàkkaarlooweeg jabaram jooju di Roqaya gàcce jàpp ko ba mu génn dëkk bi dem voyager pour mën a fàtte problème yi fi amoon. Roqaya moom mi ngi faju di tane ndànk-ndànk mais xolam mi ngi metti ndax trahison boobu moom attanu ko mënatu ko supporter ndax mësul xalaat ni un jour xaritam boobu di
Aminata dina ko mas trahir def ko nii nangu jëkkëram liggéey ko ba mu feebar moom masul xalaat loolu. Aminata moom waa dëkk bi ñëpp a ko bàyyi kenn lijjanteetu ko mu jigi mu dëkk moom kese xajatul ci koñ bi ndax fu mu génn rek dañ naan Aminata traître baa ngi ne Aminata la traîtresse moom la ko ñëpp tuddee woon. Situation boobu dem ba jàpp ko ba nga xamante ni xajatul ci koñ bi ci la génn dem dëkk ci benn kër cousinam pour mën a fàtte problème yi nga xamante ni moom la créé ndax soxoram ak jalousie. moo tax nit moom waroo di jalouse ak lu mënti am jiitalal sa xel xam ni yàlla buur bi mooy dogal te ku nekk li war a ñëw ci yow daaka am. Aminata nag moom dafa yàkkamti rek mais bu yàkkamtiwul woon li mu waroon am ci dundam lépp dina ko am. dina am góor gu baax moom jotoon na am liggéey bu baax bu mu nekkoon pour dimbali famille mais gis Roqaya am jëkkër mu soxore ka ba tas sëyam noonu moo ko jural lii lépp ba nga xamante ni xajatul sax ci koñ ba mu dëkkoon dafa mujj jógee dem dëkki feneen ndax fu mu génn benn bët bi rek lan koy xoolee. tey jii nag sunu histoire fii la yemoon ñi ngi lay ñaan nga abonné pour bañ a rater sunu beneen histoire bii di ñëw.